tey jii di altine Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadr moo doon visité mboolem chantier yi nga xam ne moom moo nekk ci université bu Touba waaye àndoon koog maire bu Touba waaye àndoon ko it ak Serigne Mourtada Mbacké mi nga xam ne moom mooy jëwriñu booloo naatal Touba ak mboolem kuréel yi nga xam ne kat am nañ ay chantier ci biir université bi waaye ginnaaw bi ñu visité ba pare kat Serigne Mame Thierno kat sant na kuréel gii bu baax a baax di booloo naatal Touba waaye it soññi leen waaye ñaanal leen waaye it wax taalibe yépp kat ñu bokk ci kuréel gii ndax kuréel gi kat kuréel gu am solo la ndax ñoom ñoo fas yéene naatal mboolem luy gàncax ci biir université bi. mbooloo mi ñuy wax booloo naatal Touba te Serigne Moustapha Abdou Khadr jiite leen ñu bootu ci gannaawam jiite ju rëy rëy lañ ci def ci loolu ndax garab dafa am solo ci fii bañ nañ ko ba assainissement bi ñu fi waajal ndox mi dañ koy traité mu arrosé garab yi garab yooyu nag mbooloo moomu ñoo ko jël tàmbali nañ liggéey bi nag pépinière bi sax ñu ngi ci kon ñooñu daanaka seen waaj noppi na dañuy xaar rek liggéey bi am fu mu toll ñu mën a soog a tàmbali ndax dañuy bañ jiital loolu ëllëg moo indi ay jafe-jafe waaye loolu dong moom la ñuy xaar kon nag ñoom it taalibe yi war nañoo dégg seen engagement ak seen yéene ci liggéey bi ku leen ci mën a jàppale yi nga jàppale leen ci ngir jëm Cheikh Khadim. ginnaaw bi Serigne Mame Thierno daanele ay kàddoom it Serigne Bass Abdou Khadr beral na cant bu baax a baax kuréel gii di booloo naatal Touba ci njiital Serigne Moustapha Abdou Khadr waaye it ci jawrinam di Serigne Mourtada Mbacké mu Serigne Modou mu Serigne Abdou Khadr. di gërëm itam kuréel gi nga xam ne ñooy jëmbat fi garab yi te tudd naatal Touba. Serigne Moustapha Mbacké Cheikh Abdou Khadr mu nekk seen jëwriñ indi leen ci sëriñ bi te boole nag doomam Serigne Mourtada ñoom itam Serigne Thierno seer ne seen taxawaay ne tàmbali nañ seen liggéey kon ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal bu baax li nga xam ne somb nañ ko fii ak somb ko ci dëkk bi suñu borom dimbale leen ci barke Serigne Touba ba lépp sotti ni ñu ko bëggee. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi. lii kat moom mooy kàddu yi nga xam ne jële woon nañ ko fii tey ci visite bi nga xam ne Cheikh Bassirou Mbacké doon na ko visité université bu Touba ginnaaw bi chantier yi soree lool.